mboolem murit yi déglu leen maye leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen mboolem murit yi déglu leen maye leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gelam du tee ma woote amaana kuy nelaw ngir réer waaye bu defee yitte dooti yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak ate yaak sañ-sañ yaak mbugal ya kattan gond ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mbindeef manul sañul lëf dogal bu am day lakkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa la ko ki sew teel la doo ko gis ba xam la muy def loo xejji buur ba làq nay yëf ku gën a xejje gën a gis na toom ya ku jege pii baay gën a gis ci sam ya te Yàlla kat xarit ba lay musibal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ni baal le Yàlla jox xarit ba ci maxaama te mënu ko jëf natu lañ koy xëyma te bola laa woolu ba jox la mbir ya nga mu ñanam ba aw ca tànk mbër ya la nabluwannakum li saabirina asibannaasu bil kaasibina moom lañ waxoon yoneen ya ak labdaal ya ak xutbu yaak waliyu yaak lawtaat ya waxaala xutbu lawliyaal mbakiyu radiyallahu wal makiyu wa fil xadiisi inna ahabballahu ubaydo binubatin balaw wa fil xadiisi inna ahabballahi ubaydo binubatin talaw faisuma yastabir ittibaw waisuma biyastadastafaw faisuma yastabir ittibaw waisuma biyartadastafaw aglul bala laysa lahu miisaanu walaysa yunsaru lahum diwaanu déglul ma wax la daloon yeneen ya ak saaba yaak waliyu yaa xejam ya déglul ma wax la daloon yeneen ya ak saaba yaak waliyu yaa xejam ya soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin seetal borom muñ gañu na ayo ba sax yaa ko daa xëccoo di wat nay ko ba te teew ko sant di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko ni ma labdu seetal ma Daniel ma daanu cib teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko cib ceen gaynde ga foof di mar yaram ba muy ree ñu far ko jàngal sawaar ya rab yay waaru Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàppoo xar jëmam jayaari gaar muy bëgg a wax Yàlla yabal Jibrilu ne ko bu ni dootu def marsoolu soo xalamee man sunu Ibrahima bam laata am xalilaak xalima noonam ya génne nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendi loo ko Ismaila
ñu dellu taalal ko banag Namruusa def ko ca biir yàlla seral solom sa seetal ma yénan ba ñu naa Yanqooba gumba naay at di balantu ne ba dada si mbooy rangoñ gannaaw ba Yuusufa sanko ba fum jekki saxo yaa asafaay soo xalame Yuusufa ak mbokkam yaa delu xalam kasom ba ak tuumaam ya dootoo ragal ku dul Ilaahi naasi doyo xexeeti ngir pexem xanaasi natub julit doyo koy maxaama ba mu sipi ñaawteef bisub xiyaama natoo di kerkeraanu lawliyaa yi ki weddi laajal xeyrul anbiyaa yi natoo di kerkeraanu lawliyaa yi ki weddi laajal xeyrul anbiyaa yi mës nañ ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj tanaa di njabaraan Muhammad Rasulillahi mës nañ ko génne mu dem ba Najaraan ñu di ko sànni doj tanaa di njabaraan noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis rabi la def Madina fanaan na cim xunti Muhammad Rasulillahi fanaan na cim xunti fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fanaan na cim xunti Muhammad Rasulillahi fanaan na cim xunti fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj faj nañ ko tabal ko ci biir sarwaay jox nañ ko tooke teew ko dey kéemaan fab nañ ko tabal ko ci biir sarwaay jox nañ ko tooke teew ko dey kéemaan keroog la Yàlla wàcce saru naasi ak falaqi moo ci ko xayru naasi bisub keroog la Yàlla daane kéefër yëkkati Islaam loolu doy na tiitar bisub keroog la Yàlla daane kéefër yëkkati Islaam loolu doy na tiitar yëkkati Islaam loolu doy na tiitar duniyaa xanaa du moo di sixrul muminin wa jannatul kaafiri ñi ñaar duñ mani dogal bu am Yàlla ko def ci xam na diyaw soo gërëmul gërëm na la seetal saxaaba ya gannaaw ya nen ba waree fu ko wax ku xamul baatin ba xam nañu mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal xam na ni mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal xam na ni mbir yoo xam ne def na ko misaal foo jabalim saaku ama sajara waaye dana la fi musal fi la dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar ku mën a rab na seeti nuuru labsaar gannaaw Rasulullahi ak Sidiqu lengren Usmaan delu jam Faaruqu gannaaw Rasulullahi ak Sidiqu lengren Usmaan delu jam Faaruqu rey nañ ko tuumal nañ ko jàpp Marwa mosoo kemir ya déglu leen yéen gaawaan rey nañ ko tuumal nañ ko jàpp Marwa mosoo kemir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arbaina yawma wati shatan lii doy na fecc waroma kenn mës la gis nañu ray Abdullahi dañ ko salab toj ba ba wóor na laay yawmal jamal
toj nañu bëtub càmmoñ ba bis ba ca des ñu toj bëtum ndeyjoor ba Muhammadu Ababakar Siddiqu reyn wa jar na waawaa ju nekk yuuxu Muhammadu Ababakar Siddiqu reyn wa jar na waawaa ju nekk yuuxu rey nañ ko war ko sànni cim santaare taxañ jafal ko boole ko ximaar ya rey nañ ko war ko sànni cim santaare taxañ jafal ko boole ko ximaar ya Ali nay dara ma doon jàmbaar ja Abu Huseyni wala san yaakaar ja ba ñim yaray nañ ko ci réewi guufa ngir weddi Yàlla gaañu rob ko foofa fa muy julee fajar la ibnu Maljam fab jaasi ñëw betu ko dal di koy jam fa muy julee fajar la ibnu Maljam fab jaasi ñëw betu ko dal di koy jam jeetal Useynu yow ma suura lañ ko rey ci réewi Karbala nun yaa ko rey booba gannaaw guddee na lamiñ wana sa yalamu lesiina nun yaa ko rey booba gannaaw guddee na lamiñ wana sa yalamu lesiina seetal Asan noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna sa ko sooke seetal Asan noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna sa ko sooke ñoo tooke Saadix di lu tooke Baaxir ñoo tooke Zeynul Abidina Saayir sëtu Rasulullahi Musa Kazim gini fu koo xam ngir ci doomi Yaasim tal nañu néegam ci kawam ca Baxdaad tëj nañu koy at bat ba mel ni ak waat Yanqooba doomi waajunu na Daawuda kookaay rey ibnatu asal may waada fukki at ak juróom la am ci bann aw mburu lay reere te mus la génn fukki at ak juróom la am ci bann aw mburu lay reere te mus la génn seetal Asan bayu imaamu Maliki seetal Anas bayu imaamu Maliki dooma maxal ngir mi tax ni saaliki tëj nañu koy at ci kasoom la faatoo bër ma ko jullee wuutu foofa faatu xanaa xamoo Alaaji Yuusuf ay mbër dóor nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taw weddi gaay far ko rendi sandi ca dég la taamoon nay jenni mu taw weddi gaay far ko rendi sandi ca dég la taamoon nay jenni xanaa xamoo Jafara doomi Yaxya teñ nañu ko far ko rendi jing Yaxya na mu tasiraf mu tawikil baayam ma seefu ko gis rey ko doon ni gaayam na mu tasiraf mu tawikil baayam ma seefu ko gis rey ko doon ni gaayam kin ma sa gis nañu rey Abdul Xayri ak Murtada ak Mustaxi ak Nasir dañ leen a tër daj buntu mboolem cëriya togg betiix sotti ca mboolem gëtiya Abbas borom daara jawoon ci Misra tëj nañu koy at fay ko rey ca Bisra borom juma jawoon ca Fakani tëj nañ ko far ko ren di toj Bunyaanu xanaa xamoo Mansuuru Sayfu Diinu moom la ñu gëne woot mu dem ba siinu xanaa xamoo Mansuuru Sayfu Diinu moom la ñu gëne woot mu dem ba siinu seetal ma kañ dàqe ci réew yu sori ya mu jege Misra yi daw bala Iskandariya ñu jot ko far ko jàppu